منكر عن الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له Sëriñ Mountakha Mbacké sa borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér dañ ko ñaanal sa borom rek lool sa borom yàggal ko lool mu ànd ak wér dañ ko seen dund bi doon kéemtaan ak kib seen waaye di nuyu bu baax suñu kilifa Sëriñ Bara Mbacké di jël nuyoo bi ba tey loxo suñu mosu jël ngeen nuyu bu baax ngeen ziar ñaan sa borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér di tuub nag bu baax kàddu yi nga xam ne yëkkati naa kàddu yu nuyoo la ak kàddu yu ziar waaye ak kàddu yi nammantu koo ndax ku ne xam na ne bërëb bii ajjuma ñu njëkk ci weer bi lañu sëriñ dem ndigal ñu ko fi def seen gën naa ko moom nag gàntam xam naa dañuy bàyyi si biir gën ci yàlla waaye liñ leen ci mën a wax mooy ne ko bëggoon a ñëwal dëgg ñu dégg lépp mi ngi ko bëgg lool waaye li mel ni muy tëggoo ci ndigal rek nga xam ne nii ndigal la jot loo xam ne nii liggéey si toit bu mag la ne loolu donc moo tee bu ñëw kon ñu ñaanal ko bu baax a baax su borom woyofal ko ba ni mu koy bëggee saa su nekk rek su borom ko tawfeexal loolu yi amee noonu waaw loolu ñu ngi koy sax ci mbokk taal bi yëpp dañ ko ñaanal bu baax a baax moom kat bis bi dama ñaanal ndax saa su diggante loolu lay fàttali waaw kon dañ ci gaawante bu baax di ko ñaanal noonu kon kàddu yi ngay wax bariwul xam naa ne màggal gi rek ñu fàttali leen ko ndax ñëw na ba noppi te fi mu ne nii sax soññeente xajatu waaw soññeente doom ni soññeente xajatu bu mel ni bis bi li ci des rek mooy kenn ku ci nekk jekk ñu daal di dem loolu am ci des kon kenn ku ci nekk soo xoolee sa bopp rek di nga xam ba xam mat nañu soññi la wala matul ñu soññi la ndax kenn ku nekk am na loo warloo sa bopp sëriñ bi ci bisam bii nga xam ne ni amul loolu moom ñun nag ñu ngi ami bis ñu ngi ami daayira ñu ngi ami nangam ñu ngi am nangam ñu ngi ciy def xaalis bi ci ne di ci def addee bi ci ne di ci jëndi lu bees di ci sol waa nangam ak nangam bu dee nag bis bii nga xam ne nii moom ci jëmmam moo ñu ko tànnal muy bis bi gën a màgg ci ñun mënuñ cee def lu raw loola soo déggee di sëriñ ba nag pare waaw kon nañu fexe ba dootuñ xamante bu fi jógee tey benn bis bu dul bis bii màggal dootuñ xamante benn bis bu dul bis bii waaye lépp luy defati ci yenn bis yi su bis bii ñëwatee dañ xalaat xool lépp luñ daan def ca bis yooyu ñu def ci bis bii ñu ko fa kon nañ ci fas yéene ni kenn duñ dàq màggal loolu ñu daan wax rek waaw nañ ko fas yéene bu baax a baax wax dëgg gëm koy suñ jox moom li si nekk loolu wax rek mën naa dimbali ku ne waaye ku am pas comme paso daal ko jaaxal waaw kon comme paso day mel ni si mbaaw bi te rek mu waaw naan ma lënkale gi nga xam te ni danañu ko lënk ci buumam boobu pas-pas mooy tax mu lënk ñu mu mel ni kon buum bii lënkaat daal paso kon nañu yëpp muy yëpp jëm ko am gis nañ lënk ji boobu boobu kon ñu xam ni daal liggéey baa boobu ñi nga xam ne seen activité mënagul mu leen soññ bu baax a baax a baax ñu jëm koo matale ngir bis ñaar ba noppi te kat suñ bëggat dañu jaayante ba lépp loo xam ne war na faa jàpp la nekk ñun ñoo koy ñàkk loolu su jaayante lay doon suñu diggante moom ngir ni kat bis bu ci nekk ñoo ngi gis ni ñu ngi def ay déplacement dañu dig lu baax yoo xamante ni di ko jëf ñi gis su diggante ak moom kon war nañoo gën a war nañoo goree ba nga xamante ni yu baax yooyu muy defal ak ñun ñi saa su weesoo ñu ko gis kon loolu ñu ci soñ bi bokk ci am yëpp te ci tubaab bu baax ñu ngi leen di gëstu ñu ngi leen di xarit képp koo xam ne nii ñu ngi jëlaat ñu ngi leen di mag kan bi ñu ngi seen kër kon daal xam naa genn kàddu gi ñu waajal moo dem ne ne moom avant léegi sax xëy na yenn soñ yoo xam ne dañ koy wax loolu loolu kon ñu bàyyi kàddu seen biso jàllale kàddu واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي وجلا صدق لساني نور جناني صف اماني وستراتي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey tuwaat bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko kéemtaanam dund
dund goo xam ne kéemtaan lay doon ci xarnu bi bépp ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di leen siyaarawaat bu baax a baax yéen waa Asna Khadim buñ jëlee siyaar boobu jox ko ci teg ko ci loxoy Sëriñ Xaadim rek mu tegal ñu ko ci jëwriñ ji dina mel ni mat na fépp. xam naa di leen jottali kàddu yi Cheikh Abul Baraka mu mel ne xëy na gàllankoor moo ko téye waaye gàllankoor bi ndigal da koo lal gàllankoor jàmm la ba noppi ndigal lal ko mu mel ne lu ñëpp timis rek ñu ngi doon déggante ba mu doon wax sax naan bu jullee timis ba noppi ndem soog na yàlla dana ñëw waaye ay bi 22h bi jot yooyu rek ci lañ déggante waat mu nekkoon ne tey dafa amoon bis boo xam ne dañ ko doon def foofu ci Touba doon benn ab kaamil ci benn bis ci lu diiru 8 heures de temps biñ ko bindee ba noppi doon ko jébbale Sëriñ Muntaxa ci guddi gi ñu ne ko woon nag suñ yóbbu ko suñ mu xabaan mu Sëriñ Fallu mu ne dañ ko yóbbu ci Sëriñ Muntaxa ñu ne ko woon nag dañ lay yónni fekk ne loolu la woon ndekete yónni boobu ci guddi gi lay doon kon demee ne loolu moo ko gàllankoor waaye amoon na ci yéene loolu ba bi ngeen di ñëw fii deeg si sax yéene jooju dañuy woon waaye ci ginnaaw bi xëy na ci la foofu ko ndax xëy na noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala bëggee xam naa kàddu yi di du guddi ndax day mel ne guddi na xanaa commentaire bi si xaaleen daanalee ak kàddoom day mel dane bala ngaa bañ mbiram bàyyil ba dem aras ba gis la mu wax ñu tàmpe ko su fekkee juum ma ci waaye noonu la dem waaw naalu ba dem aras ba gis ay waxam ñu tàmpe ko waxam jooju noonu la ci laa indi benn xisa boo xam ne Cheikh Mouhamadou Diop Dagana moo ko nettali fa la ko fekk ci alminaul miskiya fi xawaariqil mbakkiya mu ne dafa am bis boo xam ne sëñ bi dafa yeex a julli si fajar lool sax ba mu tàmbalee naaj lool ba nit ñi nekk ci werante ñi naan dañuy julli ñi naan dañ koy xaar nee na bi ñu nekkee ci loolu ku ci nekk ca la nga nekk rek ba ci yàgg rek ñu gis sëñ bi mu génne ci ëpp di ñëw bi mu ñëwee ñu liqaamal ko julli ñu jullee ba noppi mu ne leen xanaa yeex a ñëw gi ne jaaxal na leen mu ne ko waaw Mbacke mu ne suñu borom subhanahu wa taala damaa déggoon ne li ma bind 1842 ba 1921 dajay toxalee yóbbu ko ci aras ak kursu yi da ngay toxal yóbbu ko ci aras ak kursu yi te buñ koy toxal man sama jëm bopp dama ci ànd mu ne loolu moo waral ma yeexe ñëw te loolu lañ ko tàmbale ginnaaw bi jullee gee bii ba noppi ba ci tey jii bi mu egsi ci yéen boobu lay loolu nga xam ne moom kon demoon na ca aras ànd na ci yóbbu mbind ma kon day mel ne day dëggal li si xaar mi waxoon léegi ca kii ba kon yaakaar naa loolu laa jamono loo xam ne moom laa ciy commentaire ci di ko tuub bu baax a baax nag waaye daal li ma mën di wax moom koo xam daal mooy moom Sëriñ Tuubaa lañ ko jiñ ci karaama moom moo ko def loolu man moom du ma ko weddi dara ndax luñ la wax rek boo demee fee Cheikh Mouhamadou Diop Dagana dina nettali lu ko gën a yéeme loo xam ne da nga ko ci gis te moom lam lay wax danaa la maa ko fekkee wala ku ko fekkee wax ko waaye du ci wax loo xam ne ay déggantu ci yii lay doon benn day teew wala mu jëlee ko ci koo xam ne dafa teew kon day mel ne moom xëy na dañ cee xam nii rek yu mel nii julli géej gi waaye am na yeneen xarbaax yu ko gën a yéeme yeneen xarbaax yoo xam ne da ko gën a yéeme lool te loolu ku dem topp téere bii ma tudd léegi di nga cee gis yeneen yoo xam ne day gën a kii beneen bi mooy bis bi nga xam ne moom lañ jublu di màggal Touba di bis boo xam ne dafa nekk bis bu spécial ci ñun murid ba tax mag ñi tuddewoon ko ak Tabaskiwaat mu mel ne kon loolu mu doxoon dina jur biddaa te Sëriñ Tuubaa lépp luy biddaa moom du ko def sunna su wér boo ko bëggee gis moom xoolal Sëriñ Tuubaa boobu bari nag ñu naan la ñuy dund sunna waaye sunna su wér moom Sëriñ Tuubaa la mu fi saxal te màggal gi day mel ne ci niñ ko nettalee màggal na ko lu mat juróom-ñaari at soog a dem ndax 21 ba 27 day mel ne kon juróom-ñaari at la wala boog 27 xëy na màggal 27 mën na ko waaga ci fekk ndax ci muharram bi la dem te 18 bi ci la war a nekk kon day mel ne kon mën naa mu màggal ko juróom benn
juróom-benn at kon day mel ne nekkut loo xam ne dañ koo tànnaloon di ko màggal waaye lu jógee ci sëñ bi te yaakaar naa lañ ca njëkk a rey ku ñuy wax suñu mbaay bi su doon na ko dañ ko nettali ne ndigal ci moom lañ ko sëñ njëkk a jële kon day mel ne lu am la ndigal loolu nga xam ne nag tey jii moo waral suñu texe adduna ak alaaxira ndax amul moom lu mën di am moom day taxaw lu mën di am day taxaw léegi nag ku la defal lu mel noonu mu am bis boo xam ne da cee woote ne nañ ma ci santale yàlla waaye waxut nañ ma ci sant waxut nañ ma ci defal nangam koo xam ne sa mbég sama mbég sa mbég la nag ma ci santale yàlla kon ñun war nañoo fexe ba bu ñu xamee lan mooy mbégum suñu tubaab noppi nag ñu jéem a bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal bis boobu ci santale ko suñu borom subhanahu wa taala te ci bis boobu rek ci lañ déggee ne àjjana amul bis waaye ci coobare suñu borom bu ñu demee ba bis boobu ñëw dina ko def lool ba mu ràññu foofu kon demee ne bis boobu ay ngëneel yu bari moo ci nekk ngëneel yooyu nag nit ki moo mën a jëf lu ko boole ci bis bi nit ki moo mën a jëf lu ko boole ci biir ngëneel yooyu kon jëf gi yaatu na mën nga koo jëfee ci anam gu nga nekk bu fekkee ne da nga am jot nga dem teewi ko màggal ko ngir jëfewaale ndigal li nga xam ne si moom dafa moom la dem ndax xam na ne suñ Tuubaa lu mu am Tuubaa gi moo ko gënal mu wooteel ko bisam nii te dañoo waxoon ne ci doomi suñ Tuubaa daa am ko waxoon ne lu baax de baaxee na fu ne waaye Tuubaa la gën a sakkane kon day mel ne bis bi defee ko foofu moo gën a sakkan te it day mel ne boo ko defee sax lañ ca yëgee du bokk ak boo ko defee faneen kon ku mën a dem boo demee ba leer na ne am nga gàllankoor ngir dem nag nga fexe ba sa dara teew ci mun te ñàkk ndax kat ña fay dem fasaalee leen ma kase mën nañ laa fasaalee de waaye nga def ca dara loo xam ne da lay dimbale ëllëg yamal ko am sax mën na laa ràmm wala boog mën naa dogal nga ràmm ca ñu bëree bëri ndax suñu naa Usmaan la ko yónni saa la waxoon ne bàyyaale nañ ko ci addiya dong la ko jaare mën nga ko am addiya dong ci la ko jaare loolu donc kon nit ki murit bi mën naa fexe ba màggal gii mu ràmm ci juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne sawara yooyu na leen sawara yooyu na leen kon loolu nag ab liggéey bu rëy lay laaj ci nit ki mu fexe ba miraas ndax léeg-léeg mën na faral xalaat naan ñun de bu toona suñu Tuubaa mën nañoo bañ a am wërsëg amut mën nañoo bañ a am wërsëg sax duñu am wërsëg ndax ñun booy xool amuñ fi dara loo xam ne mën nañ cee jàpp ci moom daal lañ jàpp ba tax ñuy am li ñu am waaw mën naa ne jullit ñépp bu ñu amee wërsëg bu doy buñ mën a jaamu yàlla wala buñ mën a dundee suñ Tuubaa mu baax nii moo ko war kon nag koo xam ne dalaa defal loo xam ne mënoo ko wax dëgg yàlla war nga koo sant wax dëgg yàlla war nga koo sant tax fës ci sant bi fexe ba miraas yaakaar naa moo jëm si Moussa ko wax defal na ci ay way diglu ma wax la bis màggal gi jar miraas ba ne way wax di jeexee ñoom suñu Moussa ko ñooñu duñu ay fokkat duñu fa wont luñ jekk ba ne xaaral ma wax la lu jar miraas xam nga ne loolu bis bu rëy suñ Tuubaa sax du santaane lu ndaw sax lu ay fokk kon ñun ñi fi desani te nekk fii nañ gën a góorgóorlu baax a baax ci bis boobu fexe ba xool nañ ko dundal ko ci ruu dundal ko ci yaram dundal ci ruu gi mooy ñu mel nii ñuy def nii xabaar daal yi nga xam ne moo caaju xasi jàng xasida dund ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ay sikkar yooyu yëpp day dugg ci biir jàng xasida sax ndax foo ci làmb rek da nga gis bi mu kii ko ndax moom daa matale moom daa matale waaye day mel ne bu fekkoon ne koo xam ne kuy ñàkk bañ a xam ne moom desu ko xam la suñu mbokk bi su doon wax naan wala boog nee nañ bu ko doon waxtaan dañ naan xaaral mu ñëw waxtaane ki nga xam ne suñu borom mi ngi bind donc moo ko xam te loolu mooy dëgg nit ñi sax dañuy wax naan Sëñ Tuubaa ñett ko xam yàlla mi ko bind tubaab bi gi yóbbu woon ak murit ñu dugal si bàmmeel waaye man moom jàpp naa ne tubaab bi xamul ci moom dara moom tubaab bi moom dama jàpp ne xamul ci moom dara ndax bu xamoon ci moom dara buñ ñëwee def ay pexe ngir boole ko moom lu ci jéem dara xëy na dem nañ suñu borom bëgg koo dimbale ba wan leen ay kii ñu tiit jógee ci waaye ñoom moom xamuñ ci moom dara man nga ne daal yàlla mi ko bind moo xam ci moom dara waaw te loolu li may wax ne la booy gëstu dangay gën a xam ne doo xam fooy classé suñu tubaab doo xam yàlla nga koy def doo xam yonente nga koy def doo xam loo koy def moo tax léeg-léegi daanaka du jar puus di xóotal ndax am na ñoo xam ne buñ la déggee mën nañ la def ab yéefar te xëy na fa nga àgg ba kii ko yaa koy xam
ndax man am na ko ma woon fan yii ne ma dama bëgg ñaan umra ji ma ne man de bàyyil may umra Tuubaa ba ci kanam mu ne ma dana ko am taman dama ko réglé suñu ci waaw ci xaalis bi dinaa ñaan mu naa ñaan karaw laa tabaaraka wa taala am na tarwaawul malaayika ilaa Tuubaa am na baytullahi al-haraam tarwaawul malaayika ilaa Tuubaa wa fii rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam maa amiinil wahyi maahu nga xam ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam day nekk ci biir amiinul wahyi mooy Jibril tamit day nekkaale ci biir kon day mel ne ñun mën nañoo toog foofu ak wax ak jotam ñu mën di dox biir Tuubaa ak jotam ala maqaarib kon day mel ne ñun lu yàgg-yàgg ñun buñ demee fii tamit buñ demut Madina itam mën nañoo am daraja jooju ndax suñu sang bii fàggal nañu loolu te yomb na ci ñun kon nañ jàpp ne Tuubaa gi ñu dem Màkka la ñu dem mën nañ ko jàpp niñ ko gisee rek ñoom la engagé waaye man li ma wax li ma sant la wax ko man la engagé te it am naa lu wóor fu ma ko teg ku mu ñëw laaj ma tamit dinaa la wax fii laa ko teg ba tax ma wax ko kon daal ñu gën a góorgóorlu fexe ba waajaat bis boobu fexe ba def ci loo xam ne duñ ko naw loo xam ne duñ ko naw ndax bisu Sëñ Tuubaa def ci dara di ko naw moom loolu ak yow te ay alalam lañ li ñuy yor alalam la waaw nit nag ku soxlaa alalam bu ca coo naree am rek ak jubadi moo ca la kon nañ fexe ba bisu yi di ñëw ñu delloo ko alalam yëpp ndax Màggal Tuubaa bu jàllee moom amul wuutu am xaalis Màggal Tuubaa bu jàllee amul wuutu am xaalis loo ko laaj da ko war a def ci màggal bi ba mu kii ku ci nekk na jéem a jaayante loo xam ne du ko mën te xam ne ñun kat ab sag dong lañ ci Sëñ Tuubaa mooy defal bis liggéeyal ko dafa yomb day jël coono bépp bàyyi la ak bànneex kon nañ fexe ba góorgóorlu amuk dogu xam ne bu ñu sasoo lu gën a bari suñu doom dinañ ko yombal ci mbaaxu Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moom am na doom xam naa bu ma ko waxee kii waaye yàlla baax na am na loo xam ne moom Sëñ Tuubaa du ko bëgg ba pare yàlla di bañ loolu moom xam naa waaw loolu jàll yàlla wax ne yàlla nañ ci àgg ak jàmm te suñu borom fulal ñu ko yool bañ cee amee te def ñu dëgg-dëgg yi murid saa def ci ñoo xam ne ëllëg Sëñ Tuubaa dañuy ndamoo ñu bokk tamit ca ña nga xam ne comme li Alxuraan wax yow mën naa doon kulla unaasin bi imaamihim ñun nag Sëñ Tuubaa mooy suñu maam yàlla ñu bokk ci biir kuréel boobu yàlla buñ ko génn ba keroog mu ànd ak ñun fa ko neex ñun it ñu topp ci ginnaawam moo xam àjjana la moo xam sawar fu man di nekk rek neex nañu ndax ñun moom lañ bëgg te yàlla rek tax waaye bëgguñ ko ngir dem àjjana bëgguñ ko ngir dem safara ngir ragal safara waaye dañ ko bëgg rek te jëm yàlla rek tax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala منكر الإمام الخديم جعلني أسنى خديم